acca gars yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen bëggee tey nag dañoo ñëw fii ci marché Gueule Tapée donc fas yéene dugg ci biir jaaykat yi ak ñi nga xam te ne dañuy dox ci mbedd mi fas yéene laaj leen naka la ñu gisee weeru koor gi ak conditions yi ñuy dund ak xale jigéen yi nga xamante ni dañuy woor ba ngoon daal di jël ndogu toog ko ba mu baax yóbbul seeni far donc loolu la leen indil mais nag dinañ ci toppaat di ngeen gis yeneen ak yeneen yoo xam te ni ci biir yoo xam te ne ay question piège lay doon yoo xam te ni yaakaar naa bi ngeen ko seetaanee di ngeen bëgg ak weeru koor gi ñu ànd foo ak yéen waxtaan ak yéen ngeen bëgg acca Mame Diarra topp ma ñu dem ci biir marché bi grand ñu ngi lay siyaar. delloo siyaar. tur bi naka la. Ibrahima noo gisee weeru koor gi. weeru koor waaw ñu si kooma day tax yu bëri dina wàññeeku daal. waaw. mais naka nga gisee xale jigéen yi nga xamante ne amuñu jëkkër far lañu am bu ngoon jotee ñu togg ndogu ba mu baax yóbbul leen. waaw dañoo bëgg jëkkër rek bëgg lu baax rek jëkkër lu baax la jabar lu baax la. loolu rek laa si gis bëgg lu baax rek la dañ leen si war a jàppale rek. yow noonu nga ko gisee xanaa célibataire nga. man non sax du ma célibataire sax. waaw. mais noo gisee xale jigéen yi nga xamante ne dañuy woor te amuñu jëkkër ngoon jot ñu togg ndogu yóbbul seeni far. loolu moom du ma ko gisee waaw baax na parce que boo tawee ba ngoon war a yëg far baax na. loolu man xanaa da nga am ku xale bu jigéen bu la coro bu lay indil ndogu. waaw man loolu ba am naa ko baax na. kon yaa ngi ci ndogu. waaw maa ngi ci ndogu. waaw yow jubóo de. jub naa kay. mais noo gisee xale jigéen yi nga xamante ni amuñu jëkkër bu ngoon jotee ñu jël ndogu yóbbul seeni far noo gisee loolu. loolu moom yéeme na de kon loolu mu ngi am si dëkk bi. mais fii mi ngi am. ndax ñu ñëw di leen laaj nag ngeen gisee loolu. non loolu moom xale jigéen ñi waaw def nañ lu rafet daal ñoom tamit waaye góor yi tamit nañu fexe am jom comme ñun. loolu rafet ci weeru koor. non xale jigéen yi yóbbu seen i far ay ndogu. nañ yem ci yóbbu ndogu rek. waaw nañ ci yem rek. ok noo gisee koor gi xale jigéen yi nga xam te ne dañuy woor ba ngoon amuñu jëkkër ay far lañu am toggal leen ndogu ba mu baax yóbbu. non wàllum boobu noonu mooy loolu gaay mooy loolu ñun weer bii nii weer bi moom lañ am si atum bi jaamu si yàlla génn si sant suñu borom di gërëm xam nga gën a gërëm sëñ bi rek mais xam nga rek amaan na tamit yéen ñi waruñu quoi. ak il paraît que yow aussi tamit célibataire nga mais da nga am gel bu lay toggal ndogu di la indi. non man aw ma copine. non. comme li nga wax ci xale jigéen ñi dañuy togg di yóbbul seen fari ndogu dañu bëgg jëkkër xale góor tamit dañu bëgg jabar dañu war a jàppale léegi ñi ñu war a jàppale mooy suñuy mag suñuy kilifa suñuy parents ñoo war a boole xale yi ñu sëy ñu xam nga jàppale leen ba ci kanam ñu soog leen a bàyyi ñu dem mais fii jàppale bi amul yow da ngay dund li ngay dund ba pare xam nga mais nga gis xale yi war leen jàppale mais doo leen jàppale dañuy siisuñu la mooy suñu problème mais nañ jàppale booy daal xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi ñu boole leen xam ne ñoo war a ànd ñoom ñooy futur suba man loolu laa gis. mois de ramadan nu ñu koy waxee ci tubaab. mois de ramadan non xaw ma nu ñu koy waxee ci tubaab nag franchement pare day def. jaajëf grand. merci grand bi. noo gisee xale yu jigéen yi nga xamante ne amuñu borom kër bu ngoon jotee ñu togg ndogu yóbbul seeni far. xale jigéen loolu moom mu ngi noonu rek xam na rek moom daal xam na daal mënuma kaa wax daal moom sama bopp rek laa xam man lu ma dimbali ko ak sama njaboot rek laa la wax xam nga si néegu sëy laa nekk waaye lu ma dimbali ko ak sama njaboot rek xam nga dama doon boot samay seex sax wante ñàkk a am xaalis bu ma leen dimbali ko rek moo tax ma teel la ne feral ñëw daan sama doole donc moo tax waaw am naa samay doom yu bàyyi ñoo may taxawu si yooyu di ma si dimbale daal ci situation yi waaw waaye parce que sama borom kër daal xam naa daal maanaam li ñuy wax jabar yu bëri boo leen xasee am rek xam nga am na ñoo xam ne moom ngay gën a toppatoo xam naa ñàkkul maa toppatoo sax waaye xaalis moo amul rek ma xam ne man xam naa ne man maa amee njaboot gu góor rek may ñëw di daan sama doole rek pour dimbale sama njaboot rek moo tax. Aïcha grand naka ñu ngi lay siyaar grand. waaw ñu ngi lay delloo siyaar bër. tur bi naka la. tur bi Baba Diop. Baba Diop. waaw. conditions yi ngeen di dund fii naka la mbaa yéen a ngi ci conditions yi baax. waaw conditions yi de gis nga fii moom waaw marché Gueule Tapée bi nii moom dimanche rek la ñuy lal. waaw yeneen jours yi moom bu ñu fi lalee waa mairie dañuy tere ak yooyu waaye mais yàlla baax na ñu ngi marché Tilène nag foofu noonu di góorgóorlu bu baax. ak weeru koor gi nii est-ce que lépp cool na. waaw weeru koor bi nii moom affaire yi xaw naa taxaw nii benn instant mais am nañ yaakaar si kanam moom après yàlla baax na daal. ci marché bi ngay liggéey. waaw. noo gisee njaay meeg weeru koor gi. mi ngi nii ren neex rek. waaw jaay moom daanaka wax dëkk bi dëgër yi temps xam nga. waaw client yi du bëri xam nga dëkk bi sax da wàcce dara. maa ngi daw ba dee da wàcce dara. boole ka tànk bi. waaw. grand nakam. sant. naka it. sant bu wér. tur bi naka. tur bi Ablaye Wade la. Wade la sant. suñu président Sénégal. oui man maa ngi judd jour élection yi jour bu ñu fal laay Wade même 17 mars 2000. jour boobu nga judd. jour boobu laa judd man. kon tuddee la Ablaye loolu yéeme na de. ñu tuddee ma laay Wade mais yàlla def ni mosuma kaa gis quoi. mais aussi que man intellectuel la damay jàng
maa ngi def classe def classe première S1 LPA fii. Oui, je sais pratiquer l'ensemble de tout ce qui est abstrait, résultant d'un raisonnement logique, ce qui est divers à un objet, qui est l'ensemble des formes et des nombres. Oui. mais noo gisee conditions yi ngeen di dund fii ci marché. Oui, ñun en fait que damay def étude politique quoi en même temps damay gars fii sama yaa fii la nekk sama papa fii la nekk fii la ñuy jaay si marché bi ñun ñëpp si marché bi la ñuy jaay ñun ñëpp fii lañ nekk waaw mais conditions yi ñuy dund fii dafa métti loolu waaw gars yi xam nga gars yi si biir lañ ñi war a jaay si biir daa am ñuy génn si biti nag di lal di jaay ñun nag looloo ñu xaw a sonal fii quoi cas boobu moo ñu xaw a def ay causes ak conséquences fii. ci marché bi ngay liggéey. waaw si marché bi lay liggéey naanaa lay jaay liggéey rek moo ma tax a jóg ak dimbale sama njaboot rek moo ma tax a jóg waaw maa ngi jóge ko fii ba Saalum dégg daan sama doole rek moo ma tax a jóg dégg dimbale sama njaboot rek waaw waaye nag liggéey bi nag xaw naa tardé liggéey bi moom parfois mu neex parfois du neex moo tax yenn saa yi daal dina dox waaye yenn saa yi daal mooy loolu te liñ koy jëndee dafa xaw a seer dafa xaw a doy waar lool waaw. moom nag ñu bëgg daal ñoom daal ñu dimbale ñu si daal pour liñ dimbalante ñu nekk suñu ak njaboot rek xam naa moom daal loolu daal lu gën si ñun la daal ñun waaye njaay mi daal tar na lool moom tar dëgg def na ko moom. ak weeru koor gi nii clients yi ñu ngi ñëw wala. weeru koor bi clients yi parfois mu ñëw léeg-léeg du ñëw léeg-léeg mu ñëw daal moom waaye njaay mi daal mooy loolu rek waaw. jafe-jafe ngeen di am fii ci marché bi. ci marché bi waaw jafe-jafe yi bëri na parce que da ngay jaay doo jarle da ngay toog di noppaliku juute bi ñëw na la da ngay dagg juute yooyu yëpp xam nga daal te da ngay toog rek di noppaliku rek juute da lay fekk fi nga toog rek mu ne parfois force ngay fay rek di la ci fayeeku rek force rek te yow da ngay toog rek di noppaliku ndeg naaj bu tàng bi donc waaw yenn saa yi ñu yëkkati la naan la dañ lay yóbbu si suñu bureau nga fay lu ëpp luñ lay fayeeku di la ko wax daal xam nga daal. waaw te njaay mi daal xam nga daal doxul dara daal moom doxul daal ñoom daal sànq la rek yenn saa yi mu dox yenn saa yi du dox daal waaw. alhamdulilah clients yi ñu ngi ñëw mais par rapport ak at yi passé wuute na parce que dafa cher yàpp dafa yokk prix bi dafa cher client bi fi mu doon jëndee 1 kilo dootu fa mën a am sax presque 750 grammes peut-être différence prix bi moo tax clientèle bi wàññeeku. donc yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel fii ci marché bi. bon ñun récemment jafe-jafe yi moom man sama domaine yàpp laay jaay. ay nag laay jënd peut-être mën na am xëy na de domaine impôt yi transport bi pour taxi yi mën na am aussi peut-être ci élevage bi la xaw ñun xamuñu lan la ñun ay boucher lañu dañ doon dem daral fekk fa nag yu bari jënd ñëw jaay am as tuut mais léegi da nga yor sa xaalis sax dem taxaw ci daral bi doo gis loo jënd bu seeree te nga am loo jënd sax baax na nga jënd lu cher ñëw jaay lu cher mais da ngay téye sa xaalis doo am loo jënd. peut-être loolu moo waral seeraayu yàpp bu métti bi. mois de Ramadan nu ñu koy waxee ci tubaab. mois de Ramadan. mois de Ramadan. ci tubaab. ah sama xam-xam man xam nga nag moom sama njàng soriwul. ci tubaab bi mois de Ramadan. waaw. mois de Ramadan. waaw. yow yaa juum sa question bi moo faussé. en question boobu. waaw bu question bi bu faussé réponse bi day faussé boo juumee da nga may juumloo. mais yow nga waaye que ni nga ko xamee. yow loo may laaj. mois de Ramadan ni ñu koy waxee ci tubaab. mois de Ramadan. waaw. mois de Ramadan. waaw. mois de Ramadan mois boo ko waxee rek français nga wax. ah. boo may laaj boo juumee da nga may juumloo. ok. dama bëggoon nag nga waxee ko yow. te da ngaa juum kon da nga may juum. waaw mais en anglais. En anglais non xaw ma I don't speak English. I'm Serer. ok. I speak Wolof and French. Yes, I'm not good in English. grave man samay anglais daa fóote. bu fekkee I don't know mooy xaw ma ko quoi. non si xam naa li nga. bu fekkee ci anglais la I don't know. ok donc looy tàggatoo. Nice merci beaucoup xam naa ne da ngeen ñu ngi leen di ñaaral seen site bi gën a yokku ngeen dem bu doon ay télé yu bari weeru koor bu sell bu ñu dugg ñu suñu borom def jullit yëpp ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim génn si alhamdulilah rabbil alamin suñu borom defal ci suñu kaw suñu njort man nag bàyyi fa Allah maa ngi war waaye maa ngi joxe ndogu bu ngoonee na ngeen ñëw ndogoo fii dégg nga. jaajëf jàmbaar.